الأزليان الأبديان على مظهر المثاني سيدنا محمد العدناني تاليها بلسان رباني وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki si yàlla mbokki si yonent yàlla Muhammad mbokki si Cheikh na Tidiane ay mbokki si Maulana Cheikh Ibrahim mbokki seen wàccuwaay di Maulana Sang Barhaamu Njaay ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di sant yàlla bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dëgg-dëgg ñi kontaan si jataay bi ndax lu tax ñu ngi bàyyi xel la Misri yi doon wax naan alaana bi hamdillahi bi hadratul qudsi wa nasbihu fi ma nashtahi misla ma namsi nee na ñun de dañ ñuy gis ñu ngi sant yàlla ndax ñun ñu ngay bégee si hadratul qudsi mu ne dañuy xëy num ñu neexee di gont num ñu neexee loolu nag ñi xam xëy fa yàlla xam gontu fa yàlla nee na ñun walam naltafit illa ila daati waxdaha gesuñu kenn kum jëm yàlla ji walam naxsha min jinnin walam naxsha min insi ragaluñu inkaaru nit ragaluñ caay-caay jinne ñan ñooy nit ñan ñooy jinne fa yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm ki nga xam ne mooy borom xadara bi muy Sang Barhaamu Njaay nga xam ne tey anamu ñu ne dafa ziyaare ji rawdu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane kanaa loolu mooy la Baay waxoon nan yaa rawdatan zaara yaa xayaban min rawdatin is yazuru rawda kon bayit boobu tey wàcc na si damuk Sang Barhaamu Njaay Faas ñu ngi koy ñaanal yàlla ziyaare bu kamal te wallahi ziyaara moom mat na waaye ñu ngi ñaan yàlla mu ñu war si jàmm fekk si jàmm ñu ngi ñaan yàlla bu baax Sang Njaay moomu na fi des ak ñun rek ñun moom soxla nañ ko ñu ngi sant yàlla bu baax ci mag yi jamaa bi mooy Baye Thiam mi nga xam ne léegi la egsi waaye ñu ngi ndokkeel itam doomi Sang Njaay di Baye Moussa Cheikhu Tidiane waaye ñu ngi ndokkeel nag bu baax jaamu yàlla mi nga xam ne dëgg-dëgg bi mu waxtaanee ñëpp suur nen muy gan Seydi Toubaay kalaada comme niñ miinee rek sa mbir heure boo jëlee ibbi rek pays bi yëpp a ibbeeku te dëgg-dëgg say kaddu day dugg si xol ndaxte kaddu yi ngay wax sa xol la jógee bakkan amus ñu ngi lay ndokkel di ndokkel sigarkat yi ak jaami yàlla yi borom kanami leer yi borom kanami leer yi nga xam ne Cheikh Tidiane waxoon na nee na ahlul janna tu'rafu fi wujuhihim nadratu naim Cheikh Tidiane nee na waa àjjana boo leen bëggee xam rek xoolal seen kanam ya day nëtëx leer nañ xool leen jaami yàlla yi ku la gën a leer rek nga ne kii la loolu nag la Baay waxoon na lahu sahbun ka aqmarin am na ay taalibe yoo xam ne den mel ni ay weer seen kanam ya waaye lim si teg bu ñëwutoon ñu bari den yëkkati loxo na taalibe Cheikh laa mu ne waaye ñooñu sawu fatin ay borom fatu leen te loolu am na fii wa asraarin borom mbóot yi borom mbóot moom moo yor mbóot gars yi bañ nañ ko ba lu ñuy wax mooy taalibe Sang Njaay ñoo yor mbóot kon sawu fatin wa asraarin lu mu si teg wa tamkiinin wa anwaarin fa kullun haynu kon ala kulaa li ngeen yéenay sang seen sangi jamono yi kon ñi ngi sant Yàlla bu baax di wax ne gàmmu ñëwoon na fi ñëpp jóg di wax bu gàmmu jeexee ñëpp nëpp waaye tey xadara bii ngay fekk ñoom njëkk gàmmu ñu ngi si yonent bi di gàmm bu gàmmu ñëwee ñuy gën a safal buñ na gàmmu jàll na itam ñuy gën a gàmm ndax xam nga lu tax yonent biñ ànd ak mooy ba yonent bi bàyyi doon wax na rasulun minal mawla wa aadamu wa yabqa رسول من المولى وآدم لم يكون ويبقى رسول دائما ومعظما كم كي بيننا ويبقى دايدس رسولا دينير دائما بفو
léegi mu aslama muy ku ñu màggal ba faw kon ñun si màggal gi ñuy màggal yonent Yàlla Muhammad duhul liy dagg lu waral loolu nit ñi nen bàyyi xel ne bàyyi nga fi ñuy waxee bokkut ak ñeneen ña fa ñuy waxee xam nga ki toog ne maa zaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yataraqa fii butuunil butuun hatta al aan est-ce que ki wax lii ndax dana bokk ak ñeneen ñi nga xam ne neneen topp leen leer ga bañ ko ëmbee topp leer ga ba mu demee Badar ba mu demee nangam ba mu dee ñu suul ko est-ce que bokk nañu ñooñ kon neen fexe ñun taar bi waaye ñu fexe dégg waay bàyyi nee na yonent Yàlla Muhammad dañu di rañaan ci butuunul butuun butuunul boo waxee butuunul butuun jéggi nga zuhóor boo waxee butuunul butuun jéggi nga butuun lan moo tax Baye waxee fii laalul zuhóor ne xam na ne nubuwa jàll na laalul butuun ndax wilaaya jàll na kon fi aaya mooy butuunul butuun Baye daf leen ni fëgg-fëggal na yeewu leen yonent Yàlla Muhammad mu ngi rañaan si butuunul butuun xatal aan rañaan nag da ngay yéeg bu dee butuun benn pii rek nga si gis foofu amul rañaan waaye da ngay fekk ne butuun am na zuhuur ci biir butuun am na butuun ci biir butuunul butuun am na butuunul butuun ci biir butuunul butuun yonent bi rañaan si ñetti maraayid yi xatal aan ba si naasul ba lii nag moo tax ñun taal bi bàyyi leen bàyyi xel ne nit ñi mbiru saa yi mënuñ leen jox lu leen doy gis nga ku pare pour satisfaire gars yi bàyyi faydu bi ndax ñooñ saa yi ni ñuy déggee bu dee dañ leen bëgg a fekke ji di leen waxtaanal pour ñu bëgg dootuñ wax yàlla bi baa nges dafa ñëw sax bay dimbale ñooñ saa yi hadis yi bëri yonent Yàlla Muhammad waxoon ñu jàpp ne niñ koy imaginer noonu lay amee bàyyi lu bëri dimbale na leen wasal leen ko wan leen ko si saay bokk na si yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne bis feeñ ju du taxaw mukk loolu dana am benn safara bu génnee si xaaru àdduna safara boobu day pangi nit ñi mu ne fu nit ñi fanaan mu fanaan fa ak ñoom tabiitu maahum haytuma baatu wa taqiilu maahum haytuma qaalu fuñ fanaan mu fanaan fa fuñ yendu mu ñu safara ba yendu fa waaye léegi ñëpp jàpp na buñ dekkee am na safara buy woman nit ñi am na nit ñi buñ tëddee mu tëdd buñ yeewoo bu ñuy yendu mu yendu ak ñoom noonu la ko nit ñi jàppee woon bàyyi na leen du noonu bàyyi na leen safara boobu ñëw na mooy moteur yi bàyyi mu ne moteur yi oto yi avion yi nit ñi di dugg yëpp day lan la safara la mooy pàngi nit ñi di leen yóbbu Makka di leen yóbbu Amérique di leen yóbbu France boo ñëwee ba sa kër gaaree sa oto mu fanaan ak yow moom safara bi boo yendoo gaare ko mu indoog yow kon lii rek am na lu bàyyi bi nga jàngal nit ñi ana dof yi nga xam ne jàpp leen ne bis pénc balaa ñëw dañuy xotti weer yi te weer yii la ñuy xool te kat ñun xam ne aalamul aaxira du ñëw mukk te weer xotteekuwul aarif yi bu leen dof seen bopp ay dof bu leen nitu saa yi di këf ana lan mooy weer yi xotteeku bis penc da ko taxaw ana kan moo feeñee bis penc te bis penc du ñëw mukk sa àdduna dangu kan moo ne laa ilaaha illallah alam bi raaf kan la baa lii du ñëw mukk lu dul weer yi dafa xotteeku kuy weer yi jara waxal suqa badu شق بدر له متى طلبوا وأبوا بعد الشقي بانفصال شق بدر له متى طلبوا وأبوا بعد الشقي بانفصال صلى الله عليه وسلم. xam nga lii alxuraan man iqtarabati saa'atu wanshaqal bis feeñ ci jege na mu ne buy ñëw wanshaqal weeru xotteeku na te si jamono yonent bi la weeru xotteeku
ba léegi aduna baa ngi dox kon loolu moo tax bàyyi na ahlu dunya wa ahlulaahi kon fii ñu nekk nii ñu ngi fii mais am na ñoo xam ne ñoo nekkuñ fa aduna ñu ngi nekk yéen nii ngeen takki jabar ñu takki jabar nga génte ñu génte te bokkuñ fuñ ne saa nga ne loolu lu koy lay yomb la mu ne xoolal rek léeg-léeg nga toog ak nit ba mu yàgg rek muy daanu mu ngi daanu de kon gëm nga ne mu ngi beneen monde boo nekkul mu ngay gis leneen loo gisul mu ne bàyyal boobu da ngay gis koo xamante ni daf na benn délit bu rëy yónnee ko benn convocation mu fanaan ak moom xam na ne rey na nit suba bu demee xam na la fay fekk kii Touba ñu yónnee ko 5 milliards ñu bokk benn néeg bokk benn lal tëdd ku nekk nga yoree kayit sa poos kii moom mu ngi naan ngéeg bët set kii mu ngi naan ngéeg yàlla bu bët set xoolal fu ñu tëdd ñoom neen benn néeg benn lal est-ce que ñoo bokk fu ñu ne kon ñu ne yéen bokkuñ fu ñu ne moo tax bàyyi ne man lam yafqah ahwaalana laa yafqahu aqwaalana képp ku déggul si xaal xamoo lu ñuy dund mënoo comprendre si ñuy wax te mbiru zaahir yi képp koo xam ne nag boo bëgg a jàppee noonu doo dem xam nga yonent Yàlla Muhammad bu toogee ba mu yàgg ne man sarrahu an yanzura ila yawmi alqiyama ra'ya al-ayni falyaqra iza shamsu kuwirat wa iza samaa'u shaqqat wa iza samaa'u fatarat yonent Yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne dana la bégloo nga xool yawm al-qiyam gis ko gisu bët mu ne fexeel nga jàng iza shamsu kuwirat jàng ku bëgg a gis yawm al-qiyam jàngal iza shams jàngal iza samaa'u fatarat jàngal iza samaa'u shaqqat yonent bi ne nag ku jàng ñetti saar yi gis bis lañ lii boo ko waxee si xaarif yi danaa yonent bi wax na dëgg waaye yow nan nga koy jàngee gis wax ji xam nga la ko woon ku bëgg a gis xam nga dafa woon fan man araada an yanzura ilaa mayyitin yamshi fawqa al-ard falyanzur la wax xoolal fii nag mu ne ku bëgg a gis jàngal ku bëgg a gis jàngal ndax jàng googu day dépendre nga mun a lire alif ba ndax liir bii rek ngay def pour mun koo lire est-ce que jàng boobu nga war a jàng pour bis benn jàng boobu la yàlla waxoon yonent bi la ko iqra bismi rabbika yonent bi jàng na wala jàngut ba nga waxee jàngal bu njëkk munu may jàng jàngaatal munu may jàng ñetti yoon sa ñeenteel ba sa mutazaahir ba foofu lañ ko waxee iqra bismi rabbika jàng bii daara ji benn daara la tey si kaw bi jàng boobu la yàlla di wax yawmal qiyaama naan la iqra kitaabaka déglu booba bu dee yéen ko def comme jàngum zaahir bii ñu muuma ñoom xam na jotuñu woon a jàng dañuy jàngee seen téere ñu gumba woon xam na mënuñu woon a liir nan la ñuy jàngee seen téere yi ñu mos a jàng arab gars yi école arab bi léeg-léeg gars yi dañ la napp nan lay et boo ngeen jàng pour bu la lii jàng arab man rabbuka bañ lay wax man rabbuka nga naan rabb naa la ma caayoon man nabiyuka huma diinuka gaaw lañ ngeen jàng ndax mun a lire baax na waaye man njàng ban jàng la nit war a jàng ban lecture la nit war a am pour mun a lire loolu kon lire boobu mooy lire bi nga xam ne moom laa la wax tanuru ayatina fil kon tey au lieu nga téem téere bi da ngay génn téere bi di lire ci univers bi ngay jàng aaya yii bidiw aaya la weer aaya la jant aaya la mu ngi ci aw foofu sabaa léegi wa fi anfusihim anamu si yow suuf si gox la am na aaya ngelaw aaya garab aaya dëkk jàng ko wa fi anfusihim anamu si yow jàng bii la yonent Yàlla Muhammad mujj maîtriser yàlla jàngal na ko mu man ko bu dee njàngam liir bii yàlla ne ko maa kunta tatloo min qablihi min kitaabin wala taxutoo bi isa lartaabal yonent bi mos sa mun a liir mos sa mën a bind
ñëw ba si biir faydu bi bëgg a dellu ginnaaw pour bégal gaa yi nit ñi war nañuy yëg ne xam-xam bii bàyyi indi njàng du ko maye moo da Cheikh Tidiane nee na xamal ne haadal amr xam-xam bii te mooy mbiru xam yàlla mu ne laa yu'rafu bil qaal wal xiil xaaraa xiila doo ko ci xamee mu ne wa innamaa yu'rafu bi zawq wal xaal mos la xam-xam bu ñuy mos la xaal di ko dund bàyyi na ealam xamal ne ana haadal ilm xam leen ne xam-xam bii laysa huwa al-qalqalatu bil lisaan duhul lu ñuy wax nii rek si lam bi du xam-xam ba ñuy kàllan-kàllan gi si lam nañ mu ne xam-xam la boo xam ne innamaa huwa wajtun wa aswaaqun yéeg la lu ñuy mos la mu ne xam-xam bii laa yunaalu min al awraaq aw laa yuuqasu min al awraaq kenn du ko jëlee ci ay fooy bal yuuqasu dañ ko jëlee min ahli al aswaaq si ñooñu yëpp foofu lañ koy jëlee kon xam-xam bi xam-xam la boo xam ne duut ay doctorat ak nangam mooy tax nga am ko du loolu bàyyi moo tax xam-xam la boo xam ne boo demee si Kaashiful Albaas bàyyi dafa wax ne man sadaqa bi haadal ilm fa huwa min al xaas xam-xam bi ku dem ba gëm ku la dëgg la ak yaa ngi bokk si xaasa yi wa man fahimoo képp ku ko dégg képp koo xam ne am nga si dégg fa huwa min al xaasati al xaas waaye nag wa man nataxa bihi wa takallama fihi képp koo xamante ni mën na koy waxee di ko leeral ba di ngi dégg ko foofu kooku nañ mun laa yu dorog biddiw la boo xam ne kenn du ko jot wa baxrun laa yunsaf géej la koo xam ne kenn mënu koo nga cat kon xam-xam boobu nag ndax boo koy wax nit waxam yi dañuy am dégg ci li ngay wax mënuñu dégg li ngay wax loola waraloon Abu Hurayra ne axassu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jiraam ay ilmin jëlee naa si yéen tamit ñaari nga fa kay xam-xam ama aaduma daal benn bi fa ha ana abu suulakum maa ngi leen koy yullil benn ngise gi maa ngi koy joxe te mooy xadis yi xam-xamu saay mu ne waa amal aaxaru daal beneen bi fa law qultu minhu kalimatan waahidatan la qutia minni haadal buruux kon loolu mosta yomb doo ko wax fenn nit ñëpp d'accord nee na beneen xam-xam bi su ma ko waxoon ci dagg suma puut sëy naa leen ne yaa rubba jawhari helmin law abuhu bi la qiila lii anta mimman yaabudul wasala bëri na ay wurusu xam-xam yoo xam ne su ma ko waxoon den naan ma àllin yow da ngay jaamu xërëm wala sahla rijaalun muslimuuna dammi yarawna aqbahuma yaatunu hasana xali nee na góor yàlla yi ñi nga xam ne ñoo leen jàpp ñooy borom xam-xam yi danañu daganal tuur suma deret kon xam-xam boobu gars yi du yomb du lu ñuy wax ñëpp dëppoo si ñun xaar loolu ndaxte nahnu fi waadin wa antum fi waadin ñun ñu ngi si xuur yéen a ngi si xuur te xam-xam bii ñuy wax yonent Yàlla Muhammad moom la doon dund yonent Yàlla Muhammad toog na ba mu yàgg gént ne ne raaytuni asqi ganaman suudan summa atba'tuha ganaman hufran awwilha ya Ababakar yonent bi nee na démb damaa gént di nandal ay gàtt yu ñuul bañ naanee ba pare ma tegaat si yeneen gàtt yu poussière mu ne ko Abubakar filil ma gént gi yow mi nga xam ne yow mbir yi nañ ko bàyyi ni nga waxee amul taawil déglul hadis bi Abubakar na ko gàtt yi ñuul yi ñooy arab yi xoolal ay xar nga jël ko daf ko ay nit kon boo déggee sax nga jaay naan wal xayra wal bixaara wal xamira li fas kan la mbaam kan la berkel la kan la lii lan la bi yonent bi waxee loolu Abubakar na ko gàtt yi ñuul yi ñooy arab yi kon bu ngeen demee ba jamono
léegi sa nga yaay de fas mooy borom nuboo mbaam mooy barkeelu mooy mu ne gàtt yi puuseer yi ñooy ajam yi ñoo lay gëm gannaaw arab yi yonent bi wax loolu Abubakar wax lii mu ne ko nii la ko malaaka mi taawilee hakaza awwalahu al-malak yaani a Jibril léegi kan mooy Abubakar Abubakar bi nga xam ne mooy firi gént gi ak yonent Yàlla Muhammad ban pays la toog nandal ñu ñuul ñi nandal ñu puuseer ñi fan la toog kan moo ñu feeñ fii naan fa asqaytuhum nahlan wa hallan widaaduhu wa barhamu daamal xaafiliina haqiira fa asqaytahum nahlan wa hallan widaaduhu wa barhamu daamal xaafiliina haqiira. jërëjëf comme yonent Yàlla Muhammad si kër baay la toog kër baay nandal gàtt yu ñuul yi mooy waa nubuwa nandal gàtt yu puusur yi mooy waa kër xool Abubakar sanaaso na ko firi gént gi Abubakar na ko arab yi ñooy nangam ñooy gàtt yu ñuul ya haaja bi ñooy nangam mu ne ko noonu la ko malaaka ma firee mooy Jibril sa ginnaaw Jibril noonu la ko firee fu Jibril toog maanaam xam-xam bii xam-xam la boo xam ne buñ koy wax ngay tiit dama ne li bàyyi di wax attanoo ko gaay nan la bàyyi toogee naan xayaati taxlu maa xayitu wa baadaha sa yaxlu mamaati laa ara baxdahu fitan déglul mu ne balaa alqa rasulallahi ul fi madaayihi ladayhi wa yu'lini ila almansibi alxasan bàyyi nee na sama dund gi day neex feeg maa ngi dund gannaaw loolu sama dee day neex gannaaw dund ak dee gi mu ne du ma gis fitna arab rek ngay firi de bàyyi da ko yaa mu ne balaa aha kay alqa dinaa dajeeg rasulallahi yonent Yàlla Muhammad su ma dajeeg moom ul fii dinaa fekk madaayihi sama mboolem tagg yi la day mun fa moom kon boyti bàyyi téere bàyyi mbóot ma yëpp ci loxo yonent Yàlla Muhammad la ne te bàyyi nga ne yoon fi boobu wa yoon yi nii moo may teg moo may kawel di leen man si biir xasan si garaat ba gën a rafet moo tax sanga jaay bàyyi mooy xàqu bàyyi mooy xaqaade bàyyi mooy nisa waaye lu desati bàyyi mooy xaq mu ne bàyyi moo ne la bi kenn si yëti xat kuntu xaqaayiqi kuntu hurufan waaye nisab bi saraytu bi ruhi kon li bàyyi di wax nii arab bi buñ ko jëloon jox leen ko ndax dana leen satisfaire inkaar yi métti yi jaru ko fi léegi problème mu inkaar bi lan la kii li muy wax góor la mun na wax xam-xam mais war taw jéem a samp boppam ko dem leen ngeen dellu leen démb yonent Yàlla Muhammad bis mas na ñëw fekke saaba yi di tagg yonentu ya kii naan Adama ak graw Adama yàlla ko bind si loxom kii na bàyyi loolu Ibrahima xam ne mooy xalilullah kii na déedéet Moussa mooy kalimullah moo gën a garaaw kii na Iisa ruuhullah yow bu doon yow dana naan yonent bi wàccal ndax ñee ñooy sa mag ñee ñoo la fi jiitu yonent bi ne lu ngeen wax gaa yi commencé liggéey mu ne leen gaa yooyu njëkk yooyu ngeen di ngandeel gaa yooyu noonu kanaa xamu ne law kaana Moussa wa Iisa hayyayni lattabaani Moussa ak Iisa bu ñu leen doon samay taal bi ñu doon ah yow maanaam fi ngay waxee noonu yonent bi wartoon wax loolu bu la tàggoo da gaa yi ay mag leen wartoon waxee noonu yonent
yonent yàlla Muhammad ne aadama wa man duuluhu tahta liwaa'i yawmal qiyaama xam nga loolu mooy aadama képp ku ko féetee suuf ba ca Isa sama ron drapeau la ñu nekk keroog gis nañ ci kon lii yëpp lu mu lay jàngal mooy borom ma xam ma force mu samp boppam pour gars yi xam ñuy dund ñuy dee dee. li sillika yaxwil biyaay wa kulluhum yaraaka aban min kulli awfa wa ak jërëjëf bàyyi nee na li sillika sa kër ga yow yonent yàlla Muhammad yawil anbiyaaw mboolem yonent yi foofu la ñuy làqu ji foofu la ñuy bootu te li gën a garaaw wa kulluhum képp kenn ci yonent yooyu yaraaka jàppee na la aban ngay bàyyam aw fa bàyyi ji gën a matal kóllëre waaye arxama bàyyi ji bëri gën a bëri yërmande te yàlla mooy xam ne yonent bi mooy bàyyi gaa yi annabi awlaa bil yonent yi gëmuñu woon yàlla wa aswaajuhu jabari yonent yi ummahatum ñooy yaay way gëm yi te Moussa ne naa awalul kon gëm na kuy yaayam Aïcha kon kuy bàyyam yonent yàlla moom man nee na ana sayyidu waladu Adama wala faxr maanaam yow ku mel ni saay-saay bu mel ni yow naan bu ko wax yow lay mbég nan la wala faxr waaye bu dee ñoom tuub ay nii jarutoon ndox mu ne wala faxr ñoom xam nañ kuy yonent yàlla moom demal ci Seexu Tijaani mbir yi da ngay allier kaset bi Seexu Tijaani nga xam ne mooy borom tariqa bi waaye Seexu Tijaani am nga taalibe bu mat taalibe baa ngi nee na ci tariqa Tijaan baa ne waqad zahara li kulli man nawwara Allahu basiratuhu nasqu tariqatihi li jami'i turuq bàyyi na leer na nañ si képp ku yàlla may gis-gisu xol tariqa Tijaan bi folli na mboolem tariqa te ba léegi am na Tijaan yu yambar da xam ne ñemewu bi doolu da tariqa Seexu Tijaan moo ne tariquna tansiqu jamii'an wa tubtiluha wala tadxulu kooku Seexu Tijaan ko waxal li mu wax rek wax bi waxi bàyyi la waaye Seexu Tijaan ko njëkk a wax bàyyi na Seexu Tijaan wa kawnu aaxiru man jaa bi tariqati moom mooy ki mu jëy ni tariqa lu tax mu ne li annahu maa raayna man ataa ba'dahu bi tariqin intafa'a annaasu biha intifaan haqiqiyan mu ne ñun gisuñ si gannaaw Seexu Tijaan koo xam ne indi na fi tariqa boo xam ne nit ñi jëriñu nañ si dëkk jëriñ ila ko lan mooy dëgg jëriñu mu ne wa huwa usulu man salaka biha ila Allahi taala maal istiqaama ala attaam mu ne mooy que soobu si tariqa ba yegg si yàlla ànd ak njub kon am na ñeneen ñu wax yegg waaye est-ce que jub ngeen foo mën a dem ñeneen jëf yoo wootee yegg duñ julli duñ woor dañuy tox yàmba di naan sànga bàyyi na ne yegg si yàlla ànd ak jub bu mat sëkk tariqa Tijaan rek gaa yi am yëkkati seen loxo yi nag gisaguñ ko de mu ne isan lam takun tariqatun ba'du mu ne baada tariqa Seexu Tijaan beneen amul nga daan am nañu ko wax mu ne wa in uduhiyat doonte wootees nañ ko Seexu Tijaan ne tanabba wa tabassaw yeewul seetantalal mu ne idi turuqu kulluha aaxisatun bi hujratiha mu ne yeewu leen seetantal leen kanaa xamu leen ne mboolem tariqa yëpp ñu ngi jàpp si dégg rek tariqa Tijaan ñu ne ko lu tax mu ne li anna aslu kulliyati tur tariqa bi Seexu Tijaan ne mooy cosaanu mboolem tariqa yi moo tax Seexu Tijaan ne kullu suyuuxin axatu anni min hasri sahabati ila nafusu yambari duñ ko wax ne laa yasrabu waliyun wala yasqi illa min lii nag Seexu Tijaan bii ba muy ñëw di samp lii am na koo xam ne bu meloon néew danaan lii jarul wax Seexu Tijaan fekk na Abdou Xaadir Jaylaani gaa yi yëpp jiitu ko mag ko si saaye mu ñëw fekk leen fi ne kullu ci waxin sëriñ si yëpp akal su waxan nii maa leen jox seen tariq yow buñ ko waxee nga bëgg waaye est-ce que keneen ku Tijaan dana nangu
maanaam feebaru tey bii mooy feebaru démb ba Seexu Tijaan naan xadamaya haataan ala raqabati kulli waliin lillah sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci loo si bépp wulu yàlla min ladun aadama ila nafxi fi suur lii ba ko Seexu Tijaan di wax xam nga ne yow mii iman bi nga yor boo ko fekkee woon danga naan waroo wax lii ndax diw ak diw la fi jiitu Seexu Tijaan yi bi muy ñëw fekk fi gaayam naan ala rajuluha min qaafila man maay góoru wilaya xaaf ba xaaf boo ko fekkoon est-ce que da nga nangu konoon doo nangu waaye ñëwoon si baay Seexu Tijaan si boppam ba muy dund kenn la yaxal ne mooy suma xalif na wallahi maa xalaftu si waa wallahi wuutaluma kenn ku dul moom li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam amarani bi zalika fa xalaftuhu yonent bi moo ma digal ne ma dama la anil haraasi mooy sama xalifa def naa ko xalifa jeex na waxaan ne laa yanaalu ahadun min ashaabina shay'an ila bi waasitati sayyidi alhaaji halil haraasi kenn du am dog sama taalibe yi dara si yàlla loolu dafa jaaree ci intermédiaire sama sang bi taalibe bu ñuy wax sang ilaa bi waasitati sayyidi sama sang bi yow nga am sa taalibe naan ko sama sang bi kon taalibe boobu rax na de amul kenn kuy am toq ci sama taalibe loolu danga jaaree ci moom Halil Haraasi bàyyi nga ñëw feeñ xalifa gi Halil Haraasi wala jëriñu si tariqa Tijaan Halil Haraasi bàyyi ñëw feeñ fii ne wa man yuhibbuni wa man fii jannatil xuldi bi la lu tax is ana ne xalifatu nangu na bële ne man la ومن يحبني ومن يراني مولانا ومن يحبني ومن يراني مولانا بجنة الخلد بلا بهتان مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا ومن يحبني ومن يراني مولانا ومن يحبني ومن يراني مولانا جنة الخلد بلا بهتان مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أنني خليفة تجاني مولانا أنني خليفة تجاني مولانا غالبة من أحمد العدنان مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا jërëjëf xoolal fii bu baax xam nga nit dangaa far rek waaye ña farut ñi ngay am xol bu tàng comme ni ngay amee xol bu tàng tey sang jaay bàyyi nee na képp ku ma bëgg wala nga gis ma rek yaa ngi dugg aljana te li may wax du ay nar de bàyyi lu la may loolu mën a gis ànd nii xalifatu ku ko seede yaay xalifa Tijaan est-ce que ñëpp d'accord ne mais ñun xam nañ ne Baay mooy xalifa Tijaan léegi boo ko weddi dëgg la boo ko dëggalee dëgg loolu moo tax bi nga waxee xam na ne am na yambar yi amoon feebar comme yéen mu ne waman shakka fi sa ara wa asma'u min haysu la yara al-fata tariqa bi ni mu toll ni mu yaatoo kër yi ni mu bëree bàyyi ne yaa man wéri du Tijaan ay tuuti na kat ana diw ni mu yàggee ci affaire bi sëriñ diw xam ne moo jamonaantoo ak bàyyi diw boobaa itam Tijaan yi den la ana Halil Haraasi ana ñoom njabootu Tamasin ana njabootu ñoom Misri ñooñu ñu yàggee ci tariqa bi xam na ba ci ay sang bi bu samputoon boppam wax ndaw gàcce nee na woote wu ma diw ñu gësam ko mu ne woote wu ma diw na woote wu ma sanga ñaa ñu yëngal ko mu ne maay xalifa yàlla loolu noonu la war a demee xam nga lu tax yawma yajma'u Allahu rusula
dafa dajale yonent yëpp yàlla te yéen xam ngeen ne uluhiyya dëgg-dëgg mooy xaqatul muhammadiyya ne leen maa saa ujibtum yéen lu ngeen di woote lan ngeen dan leen woyoon xaaloo laa xel ma moo tax gars yi bu ñu dégaatee seen responsabilité bu mu la métti nii la war a demee nii tabaay waxoon na ko wa in dahisha al axtaabu araahu fa yoxlini ila al ahsami al kursi bàyyi na ne xul bu yëpp bu ñu demee ba gërëm te sang jaay yaa gën a jàngale ne xul bi mooy masaay bi bu ñu demee ba gërëm araahum wala araahu kenn lay gis moom kese moo naan coppet bàyyi ila al ahsami al kursi bàyyi nee na yow li bëgg Seexu Tijaan jokkoog moom fii bayti barahama kër baayam am na mag moo tax xalifa yàlla ngeen baal ma si kàddu gi kenn du ko yilif xalifa yàlla waa footu man wa in tasxabaqa rijaalu dalal sa feebar bi mooy feebaru gaaya moo tax bàyyi na wa qad xalima al-aqwaamu annii mubarrizun wa min maradin jaaru alayya wa axlasu bàyyi na góor ñi xam nañ ne maa raw faydu bi yëpp xam nañ ne Sanga Ndiaye raw waaye wa min maradin jaaru alayya feebar a tax ñuy jàng si kawam wa axlasu ñuy taral bàyyi ne waana ubaali dan laa leen di faale wa rasulu yonent bi kub bi xam na moom la ñëpp di njëkkalante mu jaawir yi mu ngi dëkk ak man kon feebaru démb yi boo bëggee xam tey dalul démb la nga rek naan lu tax muy samb di wax nangam damal si kaasiful albaas bàyyi ñuy wax ne nit yàlla bu ko yàlla mayee ma xaama war na sant yàlla wax ko nit ñi dégg si la bàyyi di indi Abul Abbas al-Marsi toog na naan maa saarati rijaalu min qaaf ila al-qaaf min qaafin ila qaafin ila lu yusaadifu rajulan misliya yurabbihim wa yuraqihim ila maqaamati rijaal maanaam xoolal foofu bu baax te kii wax lii du taalibe Tijaan kii wax lii du taalibe Baay dabul fàtte Baay ma waxoon ne man sama gars yi fa gars yi yemoon foofu leen déparé ne benn waajoo xam ne du taalibe Tijaan te Seexu Tijaan nee na albaydatu minna bi alfin da ngeen di fàtte yi gara may yi ngëneel yi valeur yi da ngeen koy fàtte di ñaan bu ndax ngeen fàtte dal leen Abul Abbas Marsi nee na góor yàlla yi doxewuñ penku ba so lu ñuy wut yëpp ilaa li saadifoo lu ñu dëppoo ñu tombeeg rajulan waajoo xam ne misli day mel ni man si yàlla yurabbihim koo xam ne moo leen di yar wa yuraqihim di leen yëgal ilaa maqaamaati rijaal loolu mu wax da koo wax ngir sant yàlla loolu moo dal bàyyi de ilaa li sammi sasaa yi woyof na si yow neex na si yow waaye am na kuy dee moo tax affaire bi compliqué wul jafewul moo tax ñun noo waxee rek dañuy xam ne rek da ngaa amul tawfeex Abul Abbas Marsi si ko xam ba léegi bàyyi mooy nettali wàllu yàlla bu la yàlla mayee santal yàlla bul faale gars yi bëw ci côté bëwkat yi bu leen faale def na law xalimat wallahi law xalimat waat naa si yàlla ne bu xamoon ahlul iraq wal maghrib wa sham wa misra ma taxta hadihi shuayrat min al hulumi wal asrari la atawha walaw sa'yan ala al wujuhi baa ngi nettali lii ne nit yàlla bu ko yàlla mayee dana wax dof bi na day bàkk dof bi na dafa gis boppam fekk dafay wax pour sant yàlla xam nga lu waa ji
ji wax mu ne waat naa si yàlla de waa Iraq waa Maghrib waa Saam waa Misra buñ xamoon lu nekk si roon karaw sikkiñ sama sikkiñ bi mooy sama bopp bi li si nekk ci xam-xam ak ay mbóot konoon ñëpp danañu dox donte dañuy doxee bopp danañu ñëw seet si ma moo tax sànga yaa ne asamaan si gëm kum tiim suuf si gëm ko si dox noo yi si jaww ji yor naa sa njëriñ ñëw leen bu ngeen ñëw leen jóg leen wuti njëriñ ci lu teew tey balaa way ko bu ngeen di jëm di rëccu leen cey sang baar inkaar baaxut iyaaka wal inkaara maa lam yabluxu fahmuka fa innahu summun qaatil bàyyi neer wala boog Sufyaan ba neer maa ngi lay moytandikuloo ngay inkaar loo xam ne sa dégg yeegul sax wéet bi tookee buy rey la poson bi gën a bon si poson yi mooy inkaar bàyyi bindaat si Kaasif Albaas nee na alxaaqilu man taraka al inkaara wa jahala maa lam yafhamu min jumlati majhulaati bàyyi nee na borom xel dëgg mooy koo xam ne doo ko fekk mukk muy live di inkaar xam nga man bi ma demee ba xam ne gars yi vidéo di wax man ba ma demee ba xam ne léegi yow ñun seen vidéo yi dañ si wut xaalis ay vie man boo balaa ma xool non man moom bu ngeen ma seetloo léegi dama maanaam man foog moo ne nit dana am jot xool nit yàlla rek di ko ŋaññi di ko xas gars yi di am ay vie ñu lay viréel sa compte ngay lekk loolu mooy luhumul awliya masmuuma dafa gën a leer yëpp wul bi yàlla yi dañ koo tooke yow nag yaa ngi wax si Sanga Ndiaye pour rek am ay vie ànd na sax koo xam ne benn taalibe bu baax nee na ko tey ngaa wax si gars yi ñii xas Seexu Tijaan ak ñii Charlie Hebdo ñii xas Yonent bi mu ne non ñooñ jarul ko ñooñ boo leen laalee doo am vie yu bëri Sanga Ndiaye moom boo ko laalee rek da nga am vie yu bëri moo tax tuubaay leen noppalu gars yi moo tax man damay iyaan sax di seetaan seen vidéo yi ndaxte man ba ma demee ba xam ne boo seetaanee ñu am xaalis ngay weddi sama sëriñ nga lay bay xaalis du ma ko def inkaar bàyyi leen inkaar amul mujj dem leen si Kaas wala Albaas bàyyi ngay jàngale foofu ba léegi na nit yàlla war na samp boppam Sanga Ndiaye nee na maa raw Haafis As-Suyuuti bind na nee na si jamono nee na ana aalamu xalqillahi al-aana qalaman wa famman mu ne mboolem mi ne fi yàlla yi maa leen ëpp xam-xam si lu ñuy bind ak lu ñuy wax bàyyi bu ko weddoon du ko bind waaye yii du ngeen ko xool ngeen ragal yàlla tuuti wàññi inkaar gi daf leen ndànk am leen xel moo tax am na yenn boo yoo xamante ni man dama leen xamoon démb balaa tey jaar leen si làmb ji sottiwul waaw ay mbër la noonu xam nga yéen ñun den dëkk fee ñun den xam gaa yi nekk nañ fi làmb bëree ba sonn amuñ bës ñu ba ko créé fi ay groupe ak ay mësëb lu nañu dugg si luñ dugg doxul xaami dafa wuñ ko xaami jàpp ko di ko tuma boo demee dëkkam buñ sampoon juma waa dëkk ba di wër imam duñ ko laal doyowuñ ko ñooñu nag boo leen xamee buñ waxee nga wax sax daf leen di yokku bës dafa am ñoo xam ne jarul sax waaw baa leen ñuy wax rek waxal rek ndaxte li jiitu li mu war a neroo mooy dem tarbiya ji faydu bi ku fi bëgg a wax balaa dara tarbiya nga am ku la tarbiya yaay kan tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiya leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na jërëjëf gis nga
imam Shafi dafay nettali imam Shafi dafay nettali nee na ba muy doon xale jóg di jàngi dafa àndoon ak waa ji wax Ibn Siqa mu ne mu dugg Baxdaad di wut xam-xam Ibn Siqa nekk waaju amoon xel njuumal woon ci xam-xam fekk ci jamono jooju Baxdaad amoon na benn wàllu yàlla boo xam ne xawsu leen koy wax xawsu day feeñ bu ko neexee na mes kan du ko gis kooku de moom kanaa niroo naag kii nga xam ne bu ko neexee nekk guddi bu ko neexee nekk bëccëg falaa uqsimu bimaa tubsiruun wa maa laa tubsiruun xawsu ñu jóg di ko seeti Ibn Siqa imam Shafi Abdul Xaadir Jeylaani boobu mu ngi nekk xale déglu leen bu baax yéen indiwaatkat yi déglu leen te lii bàyyi indi na ko ba léegi si Kashful Albas bëri na fu ko Shafi nettali bii bëri na fu mu ñëw si tiir yi waaye bàyyi mi nga gëm sax indi na ko kon bàyyi dëggal na ko bàyyi na ne bañ demee ba ñuy dem si yoon bi Ibn Siqa ne waa ji daal day malaaka la waaye bàyyi ma jàpp ko rek su ma ko gisee naa ko laaj boo xam ne du ko tontu mukk mooy comme genre booy yooyu noonu booy yi borom yëre yu ñuul yooyu ah di laaj ay xumsa su ma ko gisee naa ko laaj dana daanu xumsa ngoonu nga borom yëre yu ñuul yi Shafi ne kon Ibn Siqa la woon imam Shafi Abdul Xaadir Jeylaani ñu ànd kenn ku nekk nag sa yéene bi ngay jëm si nit yàlla bi la ñuy xool Ibn Siqa yéene bu ban la yor inkaarkat nee na su ma demee naa ko laaj te du tontu dinaa ko gàggloo ak a bëri tey si jamono moo tax léeg-léeg nga gis kuy commenté naan sëñ xalifa yàlla boo xam ne xamul sa miiras yow koo xam ne bañ ko laajee ne ko munu ngaa na dana doonnam du doon mënu du doon te ba léegi mënu leen indi aaya wala hadis bu ko wit yéen kay daf leen gàggat ci sax yéen waa ji daf leen gàggat pourtant yonent bi yëxoon yi bañ ko laajee ñetti laaj daf leen waxoon dem leen ba suba yow bu la sang jaa waxoon bàyyil ba pourtant bu ko neexoon mu ne la bàyyil ba suba de pourtant yonent bi siif yi bañ ko laajee luy tam xar nañ ni asaabul kahfi ruux daf leen wax dem leen ba suba déggal loolu rek Touba jërëjëf pour ngeen bàyyi xel da ngeen di dellu démb bu ngeen bëggee noppalu. Touba lu mu wax. Touba nee na gars yi dañ waxoon ne bu tontoo yëpp du yonent bu tontuwut yëpp du yonent bu tontoo yi bàyyi yonentu la seen micro yi kon déglul inkaarkat yi lépp lu ñuy jëfee tey xewoon na démb. Ibn Siqa ne man dama koy gàgloo Shafi ne man de dama ko gàgloo dama koy laaj rek xaar lu may tontu ma am xam-xam Abdul Xaadir Jeylaani ne man daal xam nga li ma soxlaam xool ko rek si kanamam gi barkelu Jeylaani ak a baax mu ne man damay barkelu ji rek bañ demee ba yegg toog tuuti waa ji la tëll feeñ ñu gis ko Jeylaani moom di xool di bànneex Ibn Siqa di ko xool man tey rek laa koy rek waa ji la gees Ibn Siqa da ko yow maa ngi gis safara ngi takk sa jëmm ji safaray inkaar mu ngi si yow yow nga ne nag may laaj du ma tontu yow li nga bëgg a laaj mooy nangam ak nangam loolu lii la demal sa mujj mooy torox naka yow Shafi nee nga da nga ma laaj xaar li ma lay tontu li nga bëgg a laaj mooy nangam waaye yow de incha allah yàlla dana def nga nekk borom xam-xam bu rëy ñëpp dañ la dégg. Abdul Xaadir Jeylaani nag.
batterie bi la Jaylaani mu xëcc Jaylaani foon ko na ko yow xale bu yaru bi yaa baax yaa tey yow nekk ko fi naan da ngay jéem a gagloo mag ñi moytu leen tey ngeen jël maqaama Jaylaani te bañ a jël maqaama Ibnu Sixaar yéen de du ngeen toog ngeen xalaat Sang Njaay tuuti ragal leen yàlla Sang Njaay comme ngeen a jàngu te bam fi nekkee ba léegi di wax li muy wax mu ngi koy wax sunguf ngeen béjjén ngeen daf ngeen lépp tey la fi gën a taxaw di wax te xam-xam boo ko bëggee dégg YouTube rek ngay dem di gëstu di gisi waxi Sang Njaay gars yi ñun ñaata nit la ñuy dajee ma dégg mu naan YouTube de moom guddi ko jot seen waxtaan lay déglu tuubaay mii rek tuubaay mii ngeen te caam ki daje nañ benn waay mu ne ko sa waxtaan de maa ngi koy bëggee yow moom sa waxtaan dafa am xaal xam nga ne kooku dafa ñàkk ci ñaan waaye am na ñuy déglu si wax di si jëriñu te ba pare nag di jël wax yi di ko waxee mel ni ñoo ko moom bu doom li abayim gaa yi woo leen doomi seen bàyyi bàyyi dafa bind si Kashf al-Albas ba léegi di jàngale wéet di nitu yàlla di jëriñu si xam-xamam yàgg na fi benn sufiyaan ki moo mu ne taral fata yunkiru fadalal fata xubsan wa lu'man te kat ida ma zahab lajja bihi lhirsu ala nuktatin yaktubuha bi maa i zahab nee na da nga gis benn waay guy wéddi ngëneelu ab nit di inkaar xam-xamu jàmbur te bu jógee si jotaayam dana fa jëlee ay njëriñu xam-xam yoo xam ne ndoxum or la koy bindee ndoxum or bëri na lu bàyyi doon wax Sang Njaay ñëw leeral ko tey am na ñu koy jënd ko moom la seen sëriñ bàyyi toog na fi di waxtaan na yéen ñu may siyaare nii ak yéen ñu toog ak man nii ak bu siyaare bi jeexee ñii dem duñ benn loolu la bàyyi waxoon kan moo ñëw tamis ko bàyyi ba mu fi waxee ne jaam ñi am na ko ànd ak yàlla yàlla àndut ak moom am na koo xam ne ànd na yàlla yàlla ànd ak moom am na koo xam ne àndut ak yàlla yàlla àndut ak moom gaa yi jël benn aaya ne dañuy dóor bàyyi ku taxaw nangu yar kan la gaa yi ñëw taxaw ne yàlla nee na woo maakum ay na ma léegi attel ragalal yàlla attel lii noo koy defee Sang Njaay ne yar bi ngeen bëgg a dóor bàyyi maa ko jël nga li bàyyi wax mooy dëgg ku àndut ak yàlla yàlla àndut ak moom moo leen gën a jaaxal ku ànd ak yàlla ba pare yàlla àndut ak moom kan la ku ànd ak yàlla yàlla ànd ak moom kan la loolu du ma ko laal dama ko may bàyyi maa ngi sa Ibnu Sixaar sa Abdul Xaadir Jaylaani jamono di dem Saafi di wax mu ne ñu dem ba mu yàgg Ibnu Sixaar nekk borom xam-xam boo xam ne comme jonganteeg duma la ñëpp naan Ibnu Sixaar buur ba jël ko teg ko si peggam xam nga buur yi ñoom bu ngaamu nii mu la wax rek ñu jël la bi mu ko jëlee teg ko si peggam dem tuuti mu yebal ko si buuru Rum ba mu ko yónnee si buuru Rum bi mu dem waa ji gis moom fasaa mu dajale mboolem seen labbe yi ñu jonganteeg moom mu daane labbe yëpp waa ji jël ko teg ko si peggam bëgg ko lool ci foofu rek mu gis doomi buur bi mu nekk xale bu jigéen bu rafet mu miir na ko buur may ma sa doom mu ne ko yow jullit nga te ñun ay chrétien leen pour nga jot si il faut nga nekk chrétien Ibnu Sixaar daal di tubbi nekk chrétien nekk nasaraan ngir jigéen ji gannaaw boobu la xaw sa waxoon mu ngi ñëw moo tax in jaarkat yëpp xool leen seen mujj rek ñëpp a yàq ñëpp yow vidéo boo xam ne mënoo ko wax ba mu jeex te jàppoo deru jàmbur di wax di fen di wax loo xam ne xamoo si dus bayiti bàyyi niñ bëree aay niñ bëree hadis niñ bëree doo si waxtaan daawal nit ñi ñu gëm fay daawal nit ñi ñu gëm Seexu Tijaan da nga bàyyi dara waa ji di wax rek Ibnu Sixaar may nañ ko ndaw si mu dem ba mu yàgg feebar comme puune der bi yàqu daf ay tupp yu ñuul nëpp
gars yi génnee ko sànni ko ci marché ba ndaw sa bana ko ñu gett ko sànni ko mu nekk foofu Shafii nee na dem na ba nga xamante ni ba muy sukuraat biñ ko laajee loo mokkal ci alquran def na rubbamaa yawaddu llaziina kafaru law kaanu muslimiin bëri na ba muy rëccu ñu weddi woon démb ak a neexoon tey ñu nekk ay jullit mooy te leen loolu dal leen Shafii fu mujj na nekk borom ngir tey ñëpp ngi dégg imam Shafii Abdou Khadre Jeelaani ñëpp dégg nañ turam kon li yëpp lu tax ñu koy nettali mooy ragal leen yàlla si Sang Njaay Sang Njaay ku jub la Sang Njaay li Baay waxoon bi zaahiri shari wa nuurin urabbi saalikiina bila shakkin si sariya bu leer xaqiqa bu bir si laa yar sama taalibi Sang Njaay nuñ tàngee si xaqiqa nuñ jëfuuri si bay fi bàyyi noonu leen tàggatoo ci sariya ak ñoo mën a julli ak ñoo mën a woor ak ñoo gëm ak mag noonu leen gëmee wasifa Sang Njaay doo ko gis mukk muy tarde wasifa foo ko fekk moom nit ñi ñooy toog di wasifa te fii doo fi fekk mukk koo xam ne réeré na tariixa bi doo fi fekk mukk ku réeré diine ji ay jaay nekkuñ fi kon ragal leen yàlla sell gii du nekk si saay-saay sell gii mbaax gii yàlla du ko def mukk si saay-saay ànd ak loolu yëpp lu ñuy tàng si maarifa nii leen setee comme sariya yonent yàlla moom ma di ko dundal kon dalal kon ñu ngi sant yàlla bu baax di am kontante si jamaa bi Sang Njaay fàttoog teew yëpp moo yem si ñun ñu ngi ñëw di gën a bëggee di gën a kontaan di ñaan sëriñ boobu di Mawlaana Sang Barhama Njaay yàlla na fi yàgg lool te wér yéen ñu koy noonu yàlla na ngeen fi yàgg leen fi rek seen xol yi di gën a tàng rek baax dama la jërëjëf Sang Barhama Njaay tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaanu faydu bi ñëw na elimaanu faydu bi ñëw na soob na lim kar nga ci koosi tarbiyu leen xam yàlla